بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا صل صلاة لم ترى نظيرها ومثلها ليست ترى من القلائق على من فضل على جميعهم معا فضلا مع سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد شيرا نورا لهم محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waaw kon sëriñ Sam Diop siyaara bu baax ñu fas yéene ñëw kon ci loolu ngeen doon sàkku muy indi ak tënk ci lu jëm ci mbirum muurum koor ci àtte yeeg liñ ko war a génneeg ñu ko war a jox incha allah. liñ njëkk xam ne mooy muurum koor farata la soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci bépp jullit bu woor weeru koor ba mu jeex mu war koo génne, moo xam gone la wala jaam la wala jigéen la wala góor la ñëpp rek, waaye gone ak jaam ak jigéen des leen koy génneel dana leer ci biir. lii firneel na farataal la mooy xadis sayidna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na asakay muurum koor ci weeru koor ci bépp jullit. farata maanaam lu war la lii gën a wane ne war la itam mooy xadis bi Tirmisi nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa yónni woon jenn waay mu wote ci kaw ci mbeddi Madina yi di wax ne sarax mburum koor mooy asakay mburum koor kat war na bépp jullit. mooy li nekk ci Muwatta jële ci Abdullah ibn Umar mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatal fitr fi ramadan ala almuslimin ak baxat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam munaadiyan yunaadi fi fijaajil madina ala inna sadaqatal fitri waajibatun ala kulli muslim. kon loolu mooy tegtal bi wane ne farata la. caatum ñaareel may ci gàddaay gi dañ ci lañ ko farataal mook weeru koor ak asaka. nu muy war a toll xanaa saax li wax bandar saax mooy lan mooy ñeenti mudd mooy lan mooy ñaari loxo yi koo xam ne rëyut ba ëpp tuuti ba ëpp bu leen tàllalee nga xam ne banku leen lool tàllalu leen lool bu ci déyee ba mu fees loolu mooy benn mudd bu ko defee ñeenti yoon nag mooy saax. waaw kon ci nattale du sori ñaari kilo genn wàll ñenn ñi ñaari kilo waaye ma ñaari kilo genn wàll yi mu ñaari kilo libar yi mënees na ko jàpp kon ku ne moom la war a génne. waaye nag bala ki ko war a génne bala ko war a génne mooy day fekk bisub xiit bi muy bisub kore bi nga xam ne ci lañ ko war a génnee day fekk moo gannaaw bu génnee li mu war a dund ci bisub kore ba noppi day fekk mu am lu mu mën a dund ci bisub kore ba noppi desee lu mën a génne murum koor waaye ci la ko doo génne fekkee la ci des matut saax boobu ñu wax muy ñaari kilo libar kon lam toll rek la ca mën rek lay génne. fekkee des na loo xam ne mën na caa génneel ci ñi war a génneel itam mu def loolu fekkee nag li ci des mënut a génneel ñëpp mu seet ñam ci mat a génneel mu génneel leen ko ndax yàlla ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon lu ma leen digal na ngeen ko defee na ngeen ci def la ngeen man boo ci mënut lépp na nga ko mën a koy defee mooy tax kon koo xam ne itam gannaaw bi mu génnee dund bisu koriteem ba noppi li ci des matut ñaari kilo nu mu toll rek la génn loolu lay war a génne. kañ lay war nag dañ cee wute am ñu ne mi ngi waree ci bi jant bi sooyee ci bis mujj ci koor rek bis bi mujj ci weeru koor bi jant bi soor jamono jooju jant bi so rek foofu lay ware. am ñu ne déedéet mi ngi waree ci fajaru bisu korite bi ndax muurum koor gi ñu ko sadaqatul fitri asakay kore lañ ko tuddee fitr mooy dog dañoo wute ci mi ngi ko déggee ñeen dog googu mooy ci dog gi ñu dog ci koor moo tax ñeen ñeen kon ci guddi gi bis mujj ci weeru koor lay doon ñeen jàpp ko ne mooy woor yi kon ñooy jàpp ne ba ci fajaru korite gi ci lay war. loolu ñaari wax la yoo xam ne bu ci ne siiw na ci ngir mi boo toppee ñi ne mi ngi war a ci jamono bi jant bi soyee ci bis bi mujj ci weeru koor boo toppee ñooñu kon koo ci xam ne tey yàlla daa dogaloon mu juddu mbaa muy ab jaam ñu jënd ko mbaa muy jigéen ñu takk ko njëkk jant bi so waaye njëkk fajar di jot
mois di faatu nga bi jant bi so moom fekk na ko bu dee jaam bi fekk na ko sangam jënd ko bu dee jigéen ji fekk na borom këram takk ko ci misaal ñu may ko kon fi ne nii ginnaaw jant bi soxna fekk mu yor ko rek ko war na koo génneel kon doonte njëkk fajar sax daa faatu njëkk fajar di jot sax su tee war na koo génneel mburum koor boo toppee ñe ne ci jamono jant bi ci waxtu bi jant bi so ci bis mujj ci weeru koor ci lay doon farata boo toppee ñooñu kon waxtu woo kum fekkar ñu war koo génneel boo toppoon nag ñeneen nag mi ngi doon a farata ci fajaru bisu korite bi ci waxam kon koo ca xam ne tey daa judd woon ci jamono bi jant bi daa judd woon njëkk jant bi so nga bi jant bi so fekk na mu judd waaye njëkk fajar di jot la faatu kon boo toppoon ñi ne ci jamono bi fajar di jotee ci fajar gi ci lay ware kon bu waaw kooku kenn du ko génneel mburum koor nga wute gi moom foofu lay gën a feeñe ci lan lañ koy génnee ci lan lañ koy génnee moom mburum koor ci liñ koy génnee mooy ëpp ci la ñu dunde ki koy génn ci weeru koor wax ci wax ji lu mel Seexu Xattaab li muy dëgëral mooy ci weeru dëkk bi waa ji nekk dafa ëpp ci lañ ciy dunde ci weeru koor wi loolu ci la koy génne ba doon fii mel ne kon ceeb ma des na ko génne ceeb ak pepp ñaar yooyu benn ci la koy génne am ñu ne ci bis bi korte bi joxoom bisu korte bi joxoom la ñu xool li jëpp ci liñ ci dunde mu génn ko ci waaye am ñu ne ci jëmmi biir weeru koor bi rek fa mu nekk la fa ëpp ci lañ ciy dunde ci weer wi ci la koy génne kon bu doon fii Sénégal moom mën na si ko génne ci pepp wala ceeb bu dee ci ngirum Maalik itam liñ gën a dëgëral itam moom mooy ci xeet yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon ci xeet yooyu rek lañ koy génnee mooy li ñuy wax bele ak lorsu ak raisin ak sult konga saane ak tàndarma wala ci ak ceeb ak pepp mu ñuul ak mboq yii ci lañ koy génnee nga ne kon wala fromage waaye deesu ko xayma deesu génn xayma ji loolu mooy li gën a dëgër ci giir bi dootu am na ñeneen ñoo xam léegi am na nag ñeneen ñoo xam ne moom maye nañ li nga ko war a génnee boo xoolee àndaar yi nga war a génne mu toll ñaari kilo liibar yi bu dee yow dong la li nga war a génne sa bopp nga xool loolu li ko mën a jënd ka ko jox na nga jox ko loolee nga jox ko xayma ji bañ ko jox jëmmi pepp ma mbaa bu jëmmi ceeb ba am na ñu maye loolu itam ne moo ëpp njëriñ ci fuqaraaw yi dañu bari dëgëral ni ko waaye nag li gën a dëgër ci ngir mi te nga xam daal suñ mag ñi moom lañ daan def moom mooy génn ko ci lii ñu wax muy pepp meeg yooyu joxe ko te it moo gën a dëppook la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon te it moo gën a léemtu te moo gën a wóor te mag ñi te moom lañ daan def rawatina waa kër sëriñ bi te ñooy royukaay ñooy suñu royukaay kon génne ko ci pepp mi moo gën a wóor waaye li am nañu ko mayee wute xam-xam la ku koy génne mooy nit ku mu kàllax moo ne moom ko amee moo war na ko génneel boppam te génneel ko képp koo xam ne ab dunam moom la war nit ki nag ñi nga xam ne ab dunam moom la war mooy ñii soxnaam waaye ay soxnaam ñeenti soxnaam bu dee am na lu mat lépp benn moo leen ko war a génneel ak donte ñoo ko alal ak ay doomam yu góor ba keroog ñuy màgg ba keroog ñuy kàllax fi di mën a liggéey ak ay doomam yu jigéen ba keroog ñu ne demayee jëleen jébal seen borom kër ak ñaari waajuram buñ ñàkkee tam am ñooñu mooy ñi war a dundal ci mbokk wala jege ñaar wala ci sëy wala jege ñaar ñooñu moom moo leen war a génneel mburum koor ñoom ñëpp mooy na génneel ko ci ne ci ñoom na ko génne la ñuy wax saaba mu ñëwoon muy àndaar mooy li ñuy wax ñaari kilo ak genn wàll na ko génneel boppam te génneel ko képp ku mu war a képp koo xam ne moo dundam moom la war na ko génneel moom mburum koor moom moo ko war a génneel waxtu yi ñu ko war a génne itam waxtu yi ñu taamu mooy bisu korte bis bu xëyee ba julli su fajar ba noppi jëkk muy dem ci jullikaay ba na ko génne balaa dem ci jullikaay ba wala dem julli jaxit wala bu ko defee bu ñëwee na ko gaaw a daal di génne ndax bu ko gaawut génne ba jant bi so rek day def lu xaram te tax mu wàcc ko fekkee mënoon na ko ci bisu korte bi fekkee bisu korte bi am nga loo dund ci bisu korte ba noppi desee loo mën a génne murum koor kon waxtu yi ñu sopp nga génne murum kooram mooy ba jant bi fenkee njëkk ngay dem di julli ji nga génne ko fi boo ko deful nag ba julli ji bi ñëw da nga gaaw génne ko kon balaa jant bi sox ndax ba jant bi sooyee da nga def lu xaram te du la wàcc da nga ko war a fay bu fekkoon na bisu korte bi ñëw na nag amoo loo génnee ba mu wàcc ba bis bi jeex nag kon bu waa wàcc na la moom ndax yàlla tegul kenn nu mu mënut waaye fekkee mën na ko ci bëccëg moom da ko war a def moom bu ko defut itam da ko war a fay
sopp nañ itam bu dee koo xam ne daa nekk ci tukki nga nekkul fa mu dëkk moom sopp nañ waa këram génneel ko bu fekkee ne moo leen ko digal wala ñoom baaxoo woon nañ ko génneel te buñ ko génneelee bu baax mu doy waaw bu baax buñ ko génneel moom muñ koy génneel fa mu nekk la ñu xool ab lépp jëb dundam ca lañ koy génneel bu ko mënee xam moom it bu ko neexee fa mu nekk mu génneel koy waa këram mën na ko génneel waa këram moom ci sart boobu bu leen koy génneel nag ñoom day xool waa këram ña fañ nekk la fa ëpp ci lañ ciy dundee ca lañ leen koy génneel bu ko xamul mu def la gën a wóor mu xool loo xam jàpp ne nag day gën a baax la ñuy dundee waaye du ko yées kuñ koy jox ki ñu koy jox nag moom mooy waaw ba tey dagan na nag ci murum koor buñ ñëwee bis korte bi ci koor joxe waaye bu la neexee buñ ñëwee gannaaw suba la korte bi wala gannaaw suba la korte gi wala sax gannaawaat suba ci wax ñenn ñi bu defee ñaari fan daal ci misaal wala ñetti fan dagan na nga joxe ko bu ñëwee gannaaw suba la koor gi nga daal koy teel a joxe léegi dagan na maye nañ ko ngir mu teel a àgg ci ñooñu ak ñu mën koo jëfandikoo dagan na li am na ko waaye li gën a dëgër mooy dagan na sañ ko joxe njëkk bi su koor gi bu ñëwee waaye nag ëpp na ko jiitoo ñaari fan wala ñetti fan waaye boo ëpp loolu mayees na ko ki koy jox nag mooy ab julli lay doon kenn du ko jox bi yéefar te askoor lay doon kenn du ko jox ab jaam te ku ñàkk lay doon bu ñëw ku ñàkk ki fii nag mooy jubluñ ku ñàkk amul dara déedéet doonte sax am na lu mat nisaab mooy loo xam ne asaka tolluwaayu lu mu war a mën a génne asaka waaye nag loolu doyu ko dund at mi rek faqir la faqir la te kon bu dee loolu nag dana yaatu lool manis na koo jox waaye nag ci sart mu bañ a bokk ci mu bañ a doon ab sarif mu bañ a doon xaachimi waaye kenn du ko jox ñi ci des ci ñi daa jox asaka moom kenn du ko jox ab jullit daal boo xam ne gor la te di faqir lañ ko jox waaye kuy jiixaar rek ku nekk ci yooyu nga xam ne moom ñi ñoo jox juróom-ñaar ñi des ci ñi ñoo jox asaka moom des ñu ko jox miskin wala faqir la lañ ko jox murum koor itam soxna bu borom këram ñàkkee soxna si sañ na ko jox sañ naa jox borom këram am murum kooram sañ na ko jox am murum kooram moom nag lu am solo la ndax xaalis dane da ko diglee ngir ne neeñ ko def mu doon lu ñi ñàkk di mën a jëfandikoo mu doon ak xéewal ci ñoom ñu ci mën a lekk ak ñu mën am loon doy ci bisu korite bi bañ a yalwaan ak itam muy doon luy laabal ki doon woor ci xeeti njuumte ak rëcc ci yi mu defoon ci koor gi am na sax xadis bu ñëw boo xam ne wóorub nit ki dañ ko acc diggante asamaan ak suuf ba keroog muy génn mosul nguurum koor an du yéeg ndax xadis boobu moom ñi xam-xam hadiis dañuy wax ne wérut waaye nag mën naa bàyyi xel lool ndax war nañu ko kii te ginnaaw ci buntub tarxiib ak tarxiib la mën na ko ci bàyyi xel nañ ko waxoon ci ginnaaw waaw kon ate yi jëm ci mbirum murum koor moom ci tënk mel na ni loolu xëy na des na ko ci mën a doyandiku loolu baje may nañ itam bëgg nañ nag itam nga jox ko kii bu fekkee am na imam joo xam ne maam na sayes naa jël murum koor ma jox ko mu séddale ko te ko jëlaat mu séddale ko bëgguñu itam nit ki dolli li nga ko sant ci murum koor mooy bopp bu ne ku muy génneel ku ne bopp moom ci waxam ak ñi nga xam ne seen dund moom la war moo ko war a génneel ku ci ne na ko génneel rek saabo mu ñu wax muy ñeenti mudd yooyu maanaam ci xayma daan war tolloog 2 kilo liibar genn wàll mooy liibar bëgguñu nag mu koy dolli na yem ci loolu rek ndax loolu ko sariya santaane mu ko dolli bu fekkee dolli nga ci tay la waaye nag bu doon day sikk saaka nag def lu gën a wóor loolu am duñ ko bañ waaye daal bu ko wóoree ne mën na lii ba moom mu di ko dolli moom loolu li ñu sib lay doon moom kon loolu mel na mooy liñ ci jubluwoon a tënk ci gàttal loo wax na xëy na des na ko mën a jëriñoo incha allah waaleykum salaam yàlla suñu borom nangu te jëriñu ci ñun ñëpp te fekkal ñu ko te lees ci weeru koor yi mu fulal ñu ko te nangul ñu lépp lu ci def ci jaamu yàlla jéggal ñu lépp lu ci ay rëcc te nangul ñu suñu koor ak suñuy taxaw yëpp te boo dem weeru koor ak jagoo yi mu làmboo mu dajale ñu moom ci barke sëriñ bi te dajale ñu ngir laylatul qadr allahumma amin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin allahumma salli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa mawlaana muhammadin an-nabiyyi al-ummi wa ala aalihi wa sahbihi wa qadimihi adada ma alimta wa zinata ma alimta wa mila ma alimta bismillah waa kay ba tey ci mottali sa murum koor mi génn la yow sa bopp ak sa njaboot te mooy bopp danga génnal ko am daar mooy 2 kilo genn wàll mu ñu wax liibar
sa bopp ak képp koo xam ne dundal ko yow la war boo génnee bu la neexee lépp nga jël ko joxandoo ko kenn waaye na doo koo xam ne doon ab jullit te góor te ñàkk rek ñàkk nag tekkuñ ci jubluwuñ ci mu bañ yor dara léegi koy yor na nisaab sax muy lu war sa ko war waaye nag amut mënu yor dencul dund mënu ko dund at ñëpp mënu ko dund at ñëpp sax faqe ba mënu ko jox kon dagan na nag nga jël lépp joxandoo ko kenn dagan na nga teqale ko kenn ku nekk nga jox ko mburum ko kenn rek comme kenn ku nekk nga jox ko ñaari kilo génn wàll dagan na boo neex nga jël lépp joxandoo ko kenn loo ci def baax na waaw loolu luñ ci fàtte woon loolu ma ko ci dabaatal